besoin de changement. moo tax bu ñu nangu ñun. bu ñu nangu ñi naan non est-ce que Ousmane n'a pas prêté le flanc Ousmane mënu ci dara c'est-à-dire que c'est la stratégie du prince du ma bëreeg gars yi du ma bëreeg diw nañ ma takkal loxo yi takkal ma tànk yi ñun ñoo ko war a wan ñu nag kii nekk président ñun ñoo koy tànn ñun nañu bàyyi suñu choix boobu man sama carte. maa ko moom man Khadim Bamba je prends le temps pour xool kan laa koy jox mais j'ai besoin un président boo xamante ni daf may bàyyi man ma tànn man je suis majeur et vacciné j'ai pas besoin que ñu may tànnal ci course bi kii ak kii moo war a dem tànnal ci ñett ñi man ci ñëpp laay tànn xool ku ma ci gën a neex ku ma ci gën a doy ma foteel la mais je pense pas que dossier Adji Sarr dossier Mame Mbaye Niang gis nga bu justice waxoon yóbbu naa ko ba mars 2024 ñoom ñëpp ñu bàyyi dossier bi ça veut dire que tout est politique. Ah oui. billahi bu noonu léegi dossier justice ñëw ne dàq nañ ko ba juin 2024 mais docteur li ngay wax ni c'est très grave hein. C'est pas grave parce que dossier boo xamante ni depuis 2021 la commencé. Parce que déjà ternir l'image voilà au-delà de Ousmane Sonko l'image de toute une famille on parle de viol et c'est. mais dañ koy atte non dañ koy. c'est très grave xam nga 2021 la ça a fait 2 ans maintenant. kenn attewu ko xam nga bu doon kenn ci ñoom. mi ngi ci kaso bi loolu mën nañoo teg pression pour ñu atte ko rapidement. mais kenn ci ñoom nekkul ci kaso bi te kii dafa commencé campagne comme waa jëli ñëpp a ngi campagne. mais loolu ngay jël kenn kuy campagne nga bëgg ko di ko jàmbanteloo tribunal mais loolu c'est injuste man je suis un gentleman man li ma gëm mooy su may xeex ak yow sax je vais respecter les règles de l'art. surtout aaye ko mu génn dëkk bi. waaw ñëpp xam ne politicien la nga war a def. mais quand même non mais ça veut dire que ni te loolu président war nañ cee jàngat. aaye nga ko mu génn Sénégal ñi dem ci élection saa yoo demee élection bitim réew mu gagné la fa. il est très aimé sans mu dem fa. à l'étranger. ça veut dire que du loolu. c'est vrai. gis nga nit ki nga tere koo campagne du tere parce que sénégalais yi fii ak yaa ngi koy tere loolu sénégalais yi di gën a parce que man xam man je suis né le 4 avril le jour de l'indépendance xëy na loolu tax man mentalement indépendant man je me dis souvent que ni mais est-ce que gars yi xam nañ ni ñun dañoo moom suñu bopp. c'est vrai. man li may gën a bañ ci àdduna mooy nga comme si man xale laa nga bëgg maa tànnloo. le président Macky Sall gis nga mënoon bu ko neexoon mu ne gars yi mais xeex la nag ni Ablaye Wade waxoon dégg naa Ablaye Wade bañ bëggee l'establishment de Wade bëggoon jàpp Macky Sall ci affaire faux billets yu demee noonu. Ablaye Wade da leen ne mais yéen seen dossier bi y a rien bàyyi leen jàmbur. c'est vrai bàyyi leen jàmbur Macky dem élection gagné mais bu ñooñu bu ñu toppoon ba jàpp ko après qu'est-ce qui se passe. on va avoir un autre président bu dul Macky Sall. maintenant suñu borom mooy fal. mais na Macky Sall fexe ba élection yi di ñëw ñu respecter les règles de l'art bàyyi candidats yi sénégalais yi tànn gis nga dëkk boo dem ci àdduna. day am ay candidats yoo xamante ne ay 1% la ñu am 2%. xam nga loolu lu tax mu am solo. am ñoo xam ne ay 20%. ay 20% mais xam nga lu tax mu am solo candidat bu ci nekk da lay jox benn information. c'est vrai te information dañ ko commencé ñàkk. gis nga bu ñu daan dem élection da nga di gis ay PIT ay LDMPT xam nga ay ànd jëf. parti bu dem loo mën a am lu mu tuuti dinañ xam kat sénégalais yi kat ñu mel ni ñoo faral diw. c'est vrai ñu xam ñu jéem a décoder message bi boo demee dëkk yu mel ni France démocratie mel ni États-Unis xam nga États-Unis ñu bëri jàpp nañu deux candidats la non États-Unis day am ba 14 candidats. mais ñaari rek ñoo ci mën a doon président. mais les autres dañuy indi benn information comme ce qui s'est passé par exemple en 2000 où Nader benn candidat boo xamante ni bu renoncé woon. mais les démocrates allaient gagner le pouvoir aux États-Unis parce que kooku la mu am. moo tee candidat démocrate yi jàllul. mais l'important c'était quoi? Il représentait l'environnement. C'était le parti des écologiques. Il voulait savoir écologique ñi ko gëm ñaata lañ toll ak fan lañ nekk ci États-Unis. yooyu dafa am solo c'est des informations un parti de gauche wala kenn ku ne man parti diw la mais bàyyil ba xam ñan ñoo ko faral fan lañu nekk nga jéem a faj jàngoro ji bu dee jàpp nga ni parti ba baaxul. mais diw du dem yaay xool ba mu neex Madické day dem Issa Sall day dem après Issa Sall dem ci yow Madické bàyyi Idrissa Seck ñëw ci yow mais loolu ban démocratie la. surtout il faut rappeler que Ousmane Sonko sax nga bëgg ko nga bañ ko dafa am benn vent boo xam ne aussi dafa susciter benn espoir boo xam ne si jeunesse bi moo tax on a comme l'impression que Ousmane Sonko amul ay militants sax ay talibé la am. mais c'est parce que nit ñi dañoo sonn. te li ma gën a metti sax. mooy ci dossier Ousmane Sonko. en essayant de combattre Ousmane Sonko on est en train de tuer toute l'opposition. déggati nga benn opposant déggatoo kenn. c'est vrai c'est-à-dire que c'est le parti au pouvoir mooy dooleel Ousmane Sonko continuellement. c'est-à-dire que mënoo am benn opposant mais bàyyi ñeneen ñëpp topp ko moom kese mais ñeneen ñi da nga leen di rey. mais ñeneen ñi kat. non mënuñoo gi dugg ci combat bii nii parce que parti au pouvoir moo leen ci dugalul
comme moom moo yor violence légale parti au pouvoir moo yor doole en termes d'électorat face à Ousmane Sonko représente. mais non na état bi bàyyi ñëpp xam état bu bàyyoon ñëpp bàyyi ñëpp nit ñi dañu mën a xool mais état bi moom moo ne comme si moom moo ne Ousmane Sonko moo yor doole ji bàyyi ma singili ko mais lu mu koy gën a singili muy gën a am doole parce que réew mi neexul. gis nga réew mi comme dafa bëri ay mécontents bu ñu gisee yow ñu contre la nga ne yow nag kii nga contre. mais l'ami ñu xaw ma l'ennemi de mon ami est mon ennemi. L'ennemi de mon ami est mon ami mais l'ami de mon ennemi est mon ennemi. tension électrique injustice nga xam ne mën nañoo wax ne moo nekk ces mots yi nga xam ne sénégalais yu bëri moom la ñuy wax est-ce que da nga njort benn événement mars bis bu ñu continuer avec mën nañu wax ne ces dossiers yi nga xam ne mu ngi nekk ci ndodd ki nga xam ne moo nekk le leader de PASTEF. non mais man li ma gëm. li ma gëm mooy mars 2021 Ousmane Sonko son parti 125 millions lañ ko nattaloon. janvier 2 mois ba ñu génnee Sénégal yi dañoo tiit ba ñu génnee pour xeexal ko ñu ko nattaloon 120 millions ba xeex fii xeex bu metti 3 fois lañ ko nattaloon lañ ko nattal du ñu doy na borom xel. c'est vrai du ñu doy na borom xel dañu jàpp ni mënuñu fay tëj kenn non nit mënuñu fay tëj kenn jàmm di am. dañu bàyyi nit ñi Sénégalais yi tànn ku leen neex man daal li ma mënta nangu mooy man maay dem maa ku ma neex. pour man loolu daal des naa nekk démocratie. Troisième mandat, troisième candidature bu président de la République Macky Sall débat bi opposition bi moo la ko suscité mais finalement les gens du pouvoir léegi dañ ko akki moo gis que sax def nañ seen cérémonie d'investiture candidat bi nga xam ne mooy Macky Sall mais le président Macky Sall moom kenn déggagu ko ci finalement cette question du troisième mandat du président de la République Macky Sall en tant que voilà